لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Mbokki Oudiadji Banque Islamique bu Sénégal mo len di gungé ci sen ajmak ci anam yu and ak dal ak service yone ak jot xalissam bi di service transfert adja ngén mëna wéci ku sen xaliss ci xalissu Arabie Saoudite bi di rial ci anam yu yomb laté sen ak départ ngir jëm ci Makkatal Mukarrama di ngén mëna wéccé ku ci rial sen xaliss ci mbolém réseau agence yu Banque Islamique du Sénégal ci taux fixe bu andul ak ben frais bu ngén nekké ci Makkatal Mukarrama yit mën ngén fa jot xaliss sen bokk mën léna yone xaliss ci bép agence Banque Islamique du Sénégal wala défal léna ko ci transfert Orange Money ngir ngeen mën ta jot nak ci Makkatal Mukarrama da ngeen di dem ci dalab Banque Islamique bu Sénégal fofé yu balé sen badge oudiaj ak sen téléphone ak transfert adji bu Banque Islamique bu Sénégal ngeen amal adgu and ak koluté ngir bép léral woté len ci 33 849 62 62 bis Banque Islamique bu Sénégal dolé yi gis gis bu lé innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la Assalamu alaikum wa rahmatullah ñun la wa établissement Fallou Kol ñoo delsi wat ak yeen ci tebeuski 2024 ak ajmakka 2024 nan ko doon defé ak yeen rek at yi passé yépp depuis 10 ans ñun ak yeen plus de 10 ans sax la ni wax at mune dañuy indi ay nouveautés indi ay yu bess pour yeen ren nak premier choix la leen jëk indil moy brodé goor yu bess tak yo xamni mu ngi joggé autrice boko gisé ni xamni li brodé original la pour goor ñi bayi ak jeuni ci goor yu bes moy cotonade yi filafil yu bes tak yo xamni ñong koy doga daaji mu ngi doga am ci senegal waxuma la sax dakar mais senegal mu ngi fi doga ñew bazin rich yaangi fi ñewat na jesner yu bes tak yu leen indi wat supema ñom goldu bi ñewat na pour goor ñi ak pour jigen ñi rafaya cristal yi yo xamni bokut ak yi nga xamni ño nek ci marte bi ñukay bazar de yi original rafaya cristal original bi lañ ko defare amna tamit askg askg original première qualité parce que établissement Fallou Kol mom lim len tamal rek lay continuer ak yeen amna khartoum yi amna tissu goor amna lepp lo bëgg fi rek boy di ké ci établissement Fallou Kol dang ko fi fekk nouveauté la leen ñëwé ak yeen amna tamit commande en ligne amna tax ay livreur yo xamné fi lan tok pour sen disposition bu ko commande rek dañ la jaay joxal le livreur mu indi la ba sa kër jox lako premier marché bi ñëk nek moy marché HLM bo duggé ci biir amna fa place wétu stade bi angle mousse bi amna fi place feulé ci wétu ancien police bi amna fa place ci centre commercial ci Amadou Bamba bi tamit amna fa place amna tamit marché Zeng place amna tamit marché Dior place numéro yi ma leen di bëgg jox nak bo leen ñu ci wowe rek da ngay ñu ci jot 78 458 87 06 77 179 78 00 77 744 13 52 77 422 46 00 bo la ñu wowe rek ci numéro yi inshallah da ngeen ñu jot ku sopp señ fallu boy de tabbi jannatu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh may présenté wu may adja aminatou nyaadja directrice au amdia voyage muy agence bo xamni day yëngatu di jaay billet destination yépp bo le kaak di organiser aj depuis 2008 ak umra ak fez ak bi nak li tax ño gën sé yëngatu moy yalla dafa def ñu nekkon arabie saoudite def plus de 45 ans expérience bobu ak bëgg bobu mo ñu yobbu ci bi ñu ñëwé sénégal ñibi ci ñu ubbi agence de voyage pour mëna gëna jappalé oudiaji pour ñu def sen 5e pilier de l'islam ak bi nak bob ba légui machallah ñom ci gor gorlu oudiaji ci am tamit machallah ñu ci bare contane nañ ci service biñ leen di offrir yoy yep nak mo def que am dia voyage am ben tour ci Makka bi ñoo ngi organiser pour Turkish ak Chine benen produit bu agence bi am moy am dia jedda bobu produit yo xamni yep dafa joggé Arabie Saoudite muy col muy sidjada muy ciuray parfum yoy ñong ki am ci sunu magasin bi nek Liberté 6 deux voies Liberté 6 ci wetu campenal bi kan Cheikh Mbalo sunu adresse nak moy fi Zak Mbaw bala ngay egg rond point Mbaye Fall sunu numéro téléphone 77 452 42 18 benen numéro bi 77 421 36 69
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوك جوليتي بوك اجاجي نيو لين دي نيو دي لين زياره خام نين ني دمب سي ايميشن بي نيو دون امال نيو لون دون جانغال خيتو اك يي ام اك بو نيك نان لاج فاي ديفي نيو خول لين ني افراط مو في ام تمتو اك خيرات تاي نك دانيو دلو سي اك سونو imam sunu serigne cheikh al-hajj omar al-fouti djot mu indil len tabarakallah ak makka ay faratam indil len itam ay wajibatam ay warwaram sen bokk sunu serigne al-imam cheikh omar al-fouti mu ngi ci and ak yeen insha allah ta'ala farata yi nga xamni mo geuna essentiel ci aj nga xamni nit ki su ci baye ben adjam da fay yaq yoy ñaata la ñent suñ ne farata ci aj nañ ko japp bu baax moy li nga xamni def mo ci war te amul lenn luñ koy remplacer loloy farata ci aj bi ci jëk modi armal suñ ne armal moy lan moy yene su boba nak lolo so ci paré ci ngay sogu tuddu ajaratu ci ngay sogu tuddu alaji buntu nak ba ngay duggé ci aj lolo yéné benen bi modi daw safa ak marwa farata la ci aj soko deful ajago ñettel bi modi taxawayu arafa bisu arafa fukelu fan ci bisu tabaski fofa ñi dem all bobu ñi dem nek fa yendu fa bañ fa julle timis juge fa bis bobu modi taxawayu arafa ñett la wax ñentel bi modi tawaful ifada moy tawaf bi nga xamni mom lañuy def bisu tabaski ñent yi modi ñenti farata yi nga xamni soko defé sa aj baxna soko defu sa aj bax ak goo meuna def ñent yi faaw mu am suñ ne wajibaat wax nañ leen ko di leen ko fatali moy yi nga xamne so ci baye ben wala nga def ben ci ñi téré da ngay rendi xar so deful ifrat ñi dem ñi laaj la loy def nga ni tamattu lay def boole ci xamone ni da ngay jënd xar suñu démé loy def nga ni qiran lay def xamal ni da ngay jënd xar kon ki deful lulul ifrat day jënd xar benen bi moy dañ la waxone ni am nañ fuñu wara yene modi fan biru al kon yene biru al wajib la war war la yene giñ fa yene ci place ba war war la soko fa yene wul soko yene fenen fudul fofu jappal ni yene ji dina bax waye da ngay renti ñettel bi moy lan talbiya moy li seigne baba ko don wax legi labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk bu mu bare bari ba nga ni li dal garawul comme que ñepp ngoy wax rek garawul ñepp ngoy wax wacc na ma dedet daf la war so jappé ba nopi di waji julli ne labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk lu mu neene ñett yoon doyna so julle ba nopi ñamaatal ci labbayk bi kon na nga japp ni labbayk bi ngay labbayk dafa war soko deful da ngay rendi xal ñentel bi moy tawaful qudum tawaful qudum kañ dañ koy def moy ba nga ne cipp makka ba dem ba jëk gis kaaba gi bis bobu nga jëk gis kaaba gi tawaf bobu ngay def tawaful qudum bobu du farata lan la neel war war wajib bobu di tawaful qudum su fekke ni da nga ñew yow nga bayiko da ngay rendi ndax lan defo tawaf bi benen bi moy fanan muzdalifa lol moy lan suñu joge arafa biñu don wax nga xamni modi ñettelu farata bi ken du fa julle timis suñu ñëwé bu musdalifa fa lañuy jullé timis forfa suñuy xéer yi ñi sanné jamra bis bobu dañoo bëgg nga fanan wala bok so fananul nga nekk fi lenn li ci guddigi
kon Muzdalifa bëgguñu rek nga ñew ni ciëp tek say tank rek ñamat say tank dem dedet lu mu neew neew tok fa tuti dal guddigi nang ci laal dara bo waye su fekke ni dañ ni ñewal Muzdalifa nga tok Arafa masalan ñew bu suba fekkar la fa jant bi fenk so ñewé jappal da ngay rendi xal benen bi moy jurom benel bi moy sanni jamra nañu bayyi xel fofu nak ndax leg leg nga ñew ñine kan mo mënul dem nga ni ah man dal samay tank day metti joxe say jamra mu dem legi nak amna ben sew sew bu fa nek xam nga tay ci ngir Imam Malik ñen ñi sax dañoo wax ni wérante la nak waye ñen ñi sax dañoo wax ni yow mi nga xamni mëno ba yone sanni jamra da nga wara rendi xal mani sanni jamra nañu xamni war war la bo xamni kiko deful dafa wara rendi xal fa lañu yëm jurom bennel bi moy watu wala wañi su fekke ni da nga umra ba nopi wala nga acc ba nopi da nga wara watu gor ñi nga watu jigen ñi da ngay dajale sa karaw ba lepp ba fi mu tollo nga daglu sol ni jurom ñettel bi moy ñaari rakkay tawaf nañ ci baye xel de ñaari rakkay tawaf sa yo tawafé xamal li dafa wara and ak ñaari rakkay jurom ñettel bi moy fanan mina xam nga dama la waxone fanan Muzdalifa legi nak fanan mina fo deme mak ba 8e jour ñepp dañuy andalo dem fañuy wax mina ñen ñi nan muna fofa suñu fa deme dañu fa wara fanan ci at yi wessu nak setlu nañ ni bari na ci ño xamne dañuy ñew ba muna suñu waré fanan dem fanani mak suñu xeye suba ñewat mina ndax lan fanan bi dafa xat waye ne len leer ni so fananul mina da nga wara len di xat benen bi moy bolé gi ngay bolé tisba ak taqsan ci bisu arafa bolé gi war war la du sulo nexé dé waye timisa ge tamit dañ koy bolé ca Muzdalifa ñaari bolé yoyu nañ ko bayyi xel soko bolewul da ngay rendi xal ah jerejef al imam cheikh omar ci leral bu am solo bobu jerejef yalla yalla fayna ci taxaway tabarak sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokki mu ngi non nak ci jangalem ngeen baye ko xel bu baakha baax yalla nagn ko deg te itam yalla nagn ko top di geureum le groupement firmama ak agence ne xamni ñom lañu andal di geureum itam suñu partenaire tradoussement fallukol ma sha Allah taala di wajal ujaaji serite ujaaji taxaw ujaaji ba ci sax tabaski tabarakallah ci walu solo lepp ma nga fa kena yalla dafa leen jam di geureum itam li nga xamne ño yombalal ujaaji sen khalis walu wéccu ko ba walu yonne ba walu jot khalis ba lepp teggu ci yoon muy banque islamique tabarakallah busbat jam insha Allah taala لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا